وسلم على سيد المرسلين نبينا محمد الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد أيها المسلمون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñoo ngi sant borom bi tabaraka wa taala di sàkku ci moom ndimbal ak xettal di seede ne moom rek mooy buur moom rek mooy yeyoo jaamu te buur la boo xam ne amul ndend kenn du ko deddaleeg dara buur la boo xam ne moo bindu te kenn dimbalewu ko mooy saytu te du tàggu kenn te ci sañ-sañam ak coobareem ak kàttanam lay amale lu muy amal te yoonu kenn nekku ci di seede ne sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama ab jaamam la waaye di ndawam lu mu tànn ci jaam ñi mu gënal ko ñépp mu yónni ko ci ñoom mbokk yi nan bokk fàttaliku borom bi tabaraka wa taala ci suñuy doxiin suñuy waxiin ci suñuy jëf ak suñuy bàyyi borom bi tabaraka wa taala mi ngi ñuy dénk loo xam ne moom la ñuy wax al ihsaanu mooy rafetal jullit léppam da koo war a rafetal dayob rafetal xaw tuut mu egg ci yonent bi ne alayhi salaatu wassalaam ku ci tër loo war a lottal yor paaka boo koy rendi sax nee na nga rafetal rendi ka kuy rafetal ba ci lu ñuy rendi ngir jëfandikoo ko kooku bawul dara lu mat a rafetal bokk na ca rafetal ga da ngay dawal sax yërmande lool borom xel mu gàtt mënu koo xam tëral ak ginaar wala aw nag wala am xar di ko lottal mu ne la na nga ca dawal yërmande ni nga ciy dawale yërmande boo ko tëralee ba ci yeneen xar buñ fa nekkee wala yeneen ganaar bu rendi ñoom ñi di ko gis na nga leen dawale ba seen bët du ci tege moom mi ngay lottalit paaka bi nanga ko daas ba mu ñaw ñawaay boo xam ne booy laal rek ruuga tàggali koog yaram wa ndax deega bañ a metti waaye paaka boo xam ne da ngay xiisi mu të dagg boroom di yëg deete deewut léeg-léeg sax boo tut ñu wutal la beneen teg ko ci ba mu dëgër ñu doog a teggi bee sànni ndax boo teggee rek day médd waaye da ngay téye ñu andi la benn ba nga sësale ko ci ba bee tàmbali daw nga doog a tegg bi ci des ihsaan mënta weesu foofu ihsaan moom yi nag borom bi tabaraka wa taala nee nanu wa ahsinu inna allaha yuhibbu almuhsinin dee leen rafetal ndax yàlla daa bëgg ñiy rafetal su ab julit rafetalee jëme ci ña ca des yàlla da koy daa di fay rafetal digganteem ak moom nit koo xam ne lu rafet rek nga séq ak nit ñi kenn mënta am safaan bu jóge ci yow jëmm jooju diggam ak boroomam dana egg ci rafetaay boo xam ne yàlla rek a xam nu muy day ndax wax na ko ci benn xadis bu gudd moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab jaam dana góorgóorlu ci yàlla dañ koo tënk di ca góorgóorlu ba yàgg lu loxoom bi jëf yàlla nee na maa ko jëf
maa ko jëf ji mooy yàlla daa ànd ca jëfam jë te da koy dooleel te lu yàlla dooleel mu dooleel. nee na suy dox nee na yàlla nee na maay dox ndax maay doon ay tànkam. waaye luy loolu la muy dox yàlla da koy gërëm ndax gërëm jëfam moo tax xam na ne du dox jëm ci lum gërëmut, kon lum jëf rek yàlla gërëm na ko. kon ihsaan ginnaaw da yóbbu ab jaam foofu, moo tax yàlla ne wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin. su ab jaam di rafetal itam nañ bàyyi xel ne ñii rafetal ñoo njëkk a jariñu bala ñoo jariñ kiñ doon jariñ, ñoom ñoo njëkk a jariñu. ndax boo defee njekk def lu baax lu rafet jëme ci nit, lu rafet nag ak njekk buñ jàpp ne mooy tibb ci sa poos joxe, loolu da caa bokk. waaye du lool dong, nit ki xool bi nga koy xool ci sa kanam ngeen jàkkaarloo sax dana ci yëge ne yow mi yiw rek nga ko ëmbal. waaye am na noo koy xoole bu la doon bëgg a wax dara dana ci teey mbaa du la ñeme bu baax ndax xamut sa kanam gii li muy tekki ca biir. naka noonu say kàddu yi ngay waxit baat bi ni nga koy diisale, même bu dee da ngay wax ak dëgg, ni ngay diisale baat ba ca kan koy jàkkaarloo di ko wax ak moom, man ngaa wax la nga bëgg a wax lépp ci dëgg waaye du ci yëg mukk ne ab noon laa jàkkaarlool, waaye ku may wax dëgg laa jàkkaarlool. ab jaam su góorgóorloo ci ihsaan day yëg ci biir xolam, day yëg ci biir boppam, ci xelam, ci conscience am, da cay am jàmm, day am istminaan mooy dal goo xam ne dara du ko yëngal. lu mën a xew tam day dégg rek mel ni ku dara lu xewut. boo ko gisee muy dox sax da nga xam ne ku amul problème bu àddina ak bu àllaaxira, xelam tiitul ci dara ndax xelam dafa sédd yàlla ci jëfam ak ci dalam ba tax mu am ihsaan. sax na ci saxiix al buxaari wa muslim jële ci suñu yaay aïchatu radiyallahu anha mu ne benn bis benn jigéen ju ñàkk ju néew doole dafa ñëw ci man bokk ñaari doomam. bim dikkee Sidna Aïcha yëkkati ñetti tàndarma jox ko. mbokk yi xool leen ma gii néew doole. baytu rasulillah laa yujadu fihi siwa tamratayn aw thalath tamrat. kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxnaam su ndaw Sidna Aïcha miskiin ñëw amul lu mu ko jox lu dul ñetti tàndarma, mu yëkkati ñetti tàndarma jox. waaw yow nag nga ne dangaa doon yonent bi doon goo xam ne yaa tànnal sa bopp domaine ya nga xam ne, ndax yonent bi lépp la woon. bu dee ab militaire nga yonent bi moo daan jiite, ab général la woon, kon da nga koo doon ca wet googa loo ko roye. bu fekkee ab commerçant nga yonent bi da daan ànd ak Xadijatu radiyallahu anha ñuy def commerce. yow loo royee yonent bi ci sa commerce nan ngay jëfe. bu fekkee ab sàmm nga sa càmm gi yonent bi da daan sàmmaan ñu koy fay, nooy jëfe. bu fekkee bambineeri nga yor di yor ay xale di leen yar, moo xam rawdatul atfal jardin d'enfants wala yu ni mel, yonent bi daana naxaani doom ñu koy fay. suñ roy sunna gi ñuy roy sunna, ku ci nangoo dem ci genn kër ñu jox lay gone nga di leen yar boog di leen naxaal ñu de la fay, yonent bi daana ko def. buñ topp rek lu nu neex ñu roy ci yonent bi, la nu neexut ñu bàyyi ko ni sunna ne kenn mënu koo roy wala yonent bi kenn du moom. buñ ko dee roy nañ xool wet yépp. société bi boo ko xoolee kenn ku nekk domaine ba mu yor bu mu mën a doon ci société bi am na ci car boo xam ne yonent bi yoroon na ko boole koog lam yor lépp. léegi loo ko roy ci doxin woowu ci ihsaan. kon boo defee ihsaan jëme ci nit ñi loola ngay yëg. Sidna Aïchatu nee na bi ma joxee soxna soosu ñetti doomi tàndarma, mu yëkkati benn tàndarma bi jox benn doom ji, yëkkati benn bi jox benn doom ji ci des, ñuy lekk. mu daal di yëkkati bi ci des daal di bëgg a lekk. foofu ku am dégg-dégg da nga fi xame ne bi mu joxee ñaari doom yi tàndarma yi
lekkul bosam fi saasi ndax bu lekkandoo woon ak ñoom la xew ginnaaw bi du xew waaye dafa mel ni ñu lekk da koo gënal mu lekk mu xool leen bañ lekkee ba noppi loolu aw déggin la ci biir wax ji ndax moom ba mu yëkkatee tàndarma bi bëgg ko lekk dañ ko koo ñaan su fekkoon kay ba ñuy lekk lay lekk duñ ko ko ñaan ndax dañuy tal nañ leneen ñi ngi occupé di lekk comme moom loolu manees na ko cee déggee waaye ba nga xamee ne yëkkati ne di bëgg a lekk dañoo tàllal ñaan ko mu xar tàndarma bi ci digg bi te xiifa ko andi foofu fa shaqqat at-tamrata allati turidu an ta'kulaha nisfayni mu xar tàndarma bi ci digg bi jox kenn ku ne ci ñoom benn xarit moom mu toog Sidna Aïcha nee na mbir moomu yéem ma lool ma nettali ko gën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma kooku de yàlla warlul na ko àjjana wala goreel na ko ci safara ci jëf jooju mu jëf moo ne ay doomam mama de jox sa doom ñu lekk ñu warlul la ci àjjana loolu mooy xol buy dund boo xam ne rafet rek la xam njëkk rek la xam mbokk yi nun góor ñi jigéen a ngi noonu de ju mel noonu nun nan la ñuy dunde ak suñu njaboot yi danaa jël ci njaboot yi ñoo xam ne sax ñëpp njaboot la njaboot gi ci biir kër gi ak gi ci bitti boo fasee soxna yàlla mooy boole ab diggante su tàggalikoo jotee ca sabab ya war a am tàggalikoo day am soxna sa daa am ak yow benn doom wala ñaar wala ñett wala juróom am na ñoo xam ne nañuy def bañ fasee soxna sa lañ fase doom ya seen yoon nekkatu ci jigéen joojee bu dee sonn ci njàng mooy sonn ci ay doomam jàng pour tekki bu dee toggaani mbaa muy raxasaani mbaa lu muy commerce mbaa muy lu mu mën a def moom moo res ay doomam di seet ay càmmiñam ñu koy dimbale wala ay xaritam ñu koy dimbale ba doomam yooyu seenu njàng mën a egg waa mbokk yi doom yooyu suñ góorgóorloo di tëbëkka daanu ñenn ñi seenum njàng egg ñenn ñi seenum njàng xaaj ñenn ñi seenum njàng teel a yàqu ñenn ñi góorgóorlu nañ ba yaay ji góorgóorlu na def na ci ñoom ab yar waaye mbedd mi def na ci dara mën naa am sens bu toll ni li ci mbedd mi def bariwut ndax góor gi ko waroon a yiir jur doom yi moom bi mu fasee pare na ci góor googu bu dajeeg borom bi lu muy wax xale yooyu seen yaay lu mu baax baax lu mu suturaal seen baay bañ a wax benn bu ñaaw jëme ca moom ñoom xale yi ñoo yaru ci lu ñaaw ñoo gis lu ñaaw seen baay xotti lu leen mbubb seen baay ñëwul seet si leen te jigéen bu ngeen àndee ba àndatu leen donte ñetti fan la kóllëre googee dafa war a des bu jaaxlee dalaa war a ma ñemee woo téléphone nga fa jaaxleen rawatina nag bu ngeen amee ak njaboot moo ko njabootam ihsaan jikko ju rafet dafa laaj mboolem li ngay defal sa njaboot bi ci biir kër gi da nga leen ko war a defal sa njaboot googee loolu moo la ci war ku jigéen kay jekk moo la ci war bu amee borom kër nag ba ne ci ay loxo nga gis ne mën naa yor boppam su boobaa ihsaan baax na waaye itam lottatut waaye doom ya nag moom même bu geneen góor yoree sax góor gu baax bu yoree jigéen ju amoon ay doom wa rabaa'ibukum allaati fi hujurikum ni ko alquran waxe ñooñu nga xam ne jigéen ñi ne ci seen néeg ñoo leen jur te yéen juru leen ñooñu daa am taxawaay bu ci war da nga leen di jàppe comme sa doom yi boo yoroon benn di joxe bokk na ci ihsaan bu mënta ñàkk nga jox ko doom ji nga xam ne yaayam di ko fi indaale waaye du sa doom jooju bu màggee njaboot googu suñu màggee mën nañ laa jariñ loo xam ne say doom du leen
yi nga xam ne yaa leen jur duñ la ko jariñ fekk ne defoo ko woon ngir ñu jariñ la da nga koo defoon ngir ihsaan. mbokk yi suñu société bi jigéen ñee ci gën a sonn jigéen ñee ci gën a sonn jigéen dafa néew doole gaaw a jaaxle bu ñu nee néew doole rek lépp a ngi ci biir ay sentiment ci la gën di dox góor nag ci fit la gën di dox moo tax góor bu xel ma xawee gàtt rek aw nag wu rëcc la des koy daw des koy moytu ndax doole kese la ba pare te itam daa abu fit kon xel mooy buum yi koy téye ba nga xam ne ku jëflanteeg moom lu mu bari bari doole ci alal lu mu bari bari doole ci yaram lu mu bari bari doole ci fu mu bokk lu mu bari doole ci pouvoir bi mu yor li koy yeew ba nga xam ne du lor mooy jikko ju rafet ja nga xam ne ihsaan rek lay nekk. mbokk yi inna allaha yuhibbul muhsinin yàlla dafa bëgg ñii rafetal. li ñu jeexale suñu waxtaan mooy société bii nga xam ne dafa yàqu crise ci wet yépp bu dee ci wàllu social crise sociale bi gis nañ ko famille yi tasaaroo nañ ñëpp kenn xamutul fooy teg sa tànk. bu fekkee économie crise bi ku ne gis na ko kenn amatul loo lekk. bu fekkee ci wàllu ay qiyam ay valeurs yu ñu amoon gis nga ne inqataat awaasiru hadihi alqiyam wa kiyaanuha fa tahattamat loolu yëpp ñoo ngi koy gis kenn yilifatul kenn damaa xamut nag kenn daa nangootul ko la yilif wala kenn daa nangootul a yilife bu mujj bi nag laa gën a ragal ndax yilife daa metti responsabilité la tey ma yilif la kenn du ko wax nit waaye comme neex nga ñëw ci nit ne ko tey ma yilif la waaye boo ko nee tey nga yilif ma ba noppi nag responsabilité yam war a jël pour wan ne yilif naa la yooye jàpp naa manqué na ci société bi. tàmbaleel ci kër yi tàmbaleel ci quartier bi chef de quartier bi ni mu war a yilife nit ñi am na fu mu tàmbalee fu mu yem ndax jël na ko. xoolal ci jàkka yi ak ci jumaa yi ndax ña fa nekk jël nañ seeni responsabilité xoolal ba ngay dem ca kër sëriñ yu mag ya ba ngay dem ca présidence wala ca ministère ya xoolal ndax ku ne ndax ña nga yilif bu dee ñoo ñëw ne yilif nu bu fekkee mënoo leen a yilif àttanoo ko nga dégager sa responsabilité ci kilifteef boobu. mbokk yi liy dox ci réew mi lu ne xew na fi ñëpp gis nañ ko télé yeeg réseaux sociaux yi lu umpati amu fi. Sénégal problème yi mu gën a am problème politique la amuñu problème mu yoon ci réew mi politique aw nag la wala aw fas woo xam ne mat na lu ne waaye daa am buum yu koy yeew mooy yoon justice mooy yeew société ba fu mu bëgg a jëm mu xëcc ko buum yooyu bu néewee doole wala mu nekk ci loxol ay yaafus yoo xam ne duñ xëcc duñ bax su boobaa nag wi day màmm bu dee fasa day màmm fu mu jaar fu nekk mu yàq loolu nag moo ñu dal. li des nag te ñëpp di ko xaar te di ko séentu mooy képp koo xam ne lu mat fukki nit mbaa ñaar fukki nit ñi ngi la topp rawatina nag nga di sëriñ moo ca raw ndax ku dul sëriñ daani ci pouvoir bu oyof la bu yem lay doon ndax sëriñ wàllu ruuxu nit xolu nit bëggam defam ak bàyyeem daani ki moom la nit ki di bàyyee sëriñam kon pouvoir yi ci Sénégal yëpp pouvoiru sëriñ moo ci ëpp doole fi réew mi toll nag sëriñ képp lan fii xaar yàlla nañ ko gis mbaa yàlla nañ ko dégg waaye seeni kàddu wax ñëpp xam fuñ taxaw loolu mooy régler suñ problème waaye nag bu fekkee xamuñu kenn fu mu nekk gisuñu kenn dégguñu kenn nu ànd ak suñuy jaaxle rek su ko defee nag bi moom bu rëccee kenn ku nekk mi ngi daw sax nag rëcc na ku yàlla musal ba mbëkku la it nga toog muñ te seen mu mbëkk sa moroom nga xam ne amoo ca pexe astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin